malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Alioune Badara ni ma jàng ci ndigal li mooy li ma ci gis mooy doole yi ndigal ak kawane woon yoonu ndigal muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin Serigne Touba lim bëgg ci dëkkam bii wa ahli nii wa ahli man yuhiinu nii wal tag fi nii jumlatama yuhiinu nii loolu moo feeñ tey Serigne Mountakha jox ndigal kam war a jox ndigal muy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda la Serigne Touba daan jox maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigal moom lañ yeesalaat Alioune Badara dëkk bii nim mel ak fii nim meloon muy gaar bu mag liñ fi toj ci ay bâtiment toj ko ci ay magasin ak ay boutique dajji ay mbaar génn salte bi ak mbalit mi dàq nit ñu bon ñi ñu daw loolu ndigal dong ko man ñaari fan ñu dox liggéey boo xam ne société générale kay nga waroon a wut boo xam ne ay millions nga leen di fay waaye baatum ndigal ndeke moo man lu ne tey nag li ma yéem mooy delloowaat nañ daal maam Cheikh Ibrahima Fall li mu yellool Alioune Badara li ma jàngal ci mbir mi dëgg-dëgg mooy bi ma gisee ñuy sulli garab yi di yëkk ci miir yi di daj yi toj damaa wax ne daal fii barkeel na waaye ki wane barke bi mooy maam Cheikh Ibra léegi sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom sëriñ Cheikh Fall Baye góor mu ngi may wax ne ma wàccuwaay wii barab bi am jumaay sëñ Bamba ji wàccuwaay wi mu am moom la jumaa ji am barab bi li ko waral mooy xam naa wax bi dana rëy waaye fii sëriñ Modou Moustapha Mbacke bi yàlla dogalee tubaab bi wax ko ne ko li nga bëgg saxaar moo ko man te saxaar faw day jaar ci abraay fii lañ doon wàccee bagage yi tegal ko condition yi métti fii lañ doon wàccee bagage fii di ko jumale jumaa jaa ngi nii Baye Ibra ne matul bu matee 1 kilomètre si lay yem fii Baye Ibra Fall Madior moo wax ne fii la sëñ Modou Moustapha ñëwoon ak sëñ Fallou ànd ak gouverneur général keroog bi saxaar gi réeree déqi ba ñëw ba fii sëñ Modou Moustapha da leen a kornewaat nga xam ne lam bëggoon keroog murit yëpp dañoo yuuxu ne am na ndam fii lañ doon wàccee bagage yi nga xam ne moom mooy jumtuwaay yi jëmoon ci jumaay sëñ Bamba ji. waaye sëñ Moustapha lii patrimoine la ah. patrimoine la. ëpp na muy raaf. du raaf. dara yi Sëriñ Tuubaa du raaf. li ma ci sant yàlla mooy. tey liñ delloowaat Baye Fall liggéey bi. damaa wax ni Touba buñ bëggee mu jag Touba buñ bëggee mu sotti Touba buñ bëggee baatum ndigal di dox nañ jël ndigal li delloowaat ko kër maam Cheikh Ibra bu dee tilim bu dee nit ñu bon bu dee mbalit bu dee dëgg rek Baye Fall dong ko man te ndigal lii wane na aw yoon de képp ku bëgg Touba dox jëm ca kanam mel na ko Serigne Touba bëggee nañ delluwaat ndigal li njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. dégg nga Cheikh Mouhamadoul Mountakha si kaddu Cheikh Mouhamadoul Bachir yàlla nañ ci bokk yàgg loolu te ànd ak wér. amiin ndax nee na leen liggéey bi bu noppee maanaam bëgg nañ ñu yaatal corniche bi bu ñu noppee mbeddum 120 mètres bi te li si gën a yéeme sëñ Moussa
démb Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér démb ci ajjuma gi ba ñu jullee gee ba noppi rajo yi juma ji di Lamp Fall fa nga dégg mu sone ñetti yoon mu jàlle leen digal ni mbokki Baye Fall yi nga xamante ne ñu ngi leen di liggéeyloo gaar ba bëgg nañ ku ko mënee na nga leen toggal añ moom mel ne tey añ moom manqué wu fi benn yoon. man de bokkoon naa ci ñi ñu doon jox ñuy séddale añ yi waaye ku ma jox nga ne doy na. waaye sëñ Mountakha ndigal li ñor na ko. kon sëñ Mountakha woo góor moom de xam na maam Cheikh Ibra xam na daraja yi maam Cheikh Ibra xam na daraja yi Baye Fall yi Baye Fall yi nag mën nañoo xàll dëkk bi setal ko ba mu leer ku bëgg dëkk ci ñoom ngay ñëw ku bëgg ab liggéey ci ñoom ngay ñëw te amuñu baat ci dëkk bi kon nag Baye Fall yi nañ leen delloowaat lañ moom sëñ Mountakha nag wàcc na tey maasa yi tey xadaay yi sëñ Tuubaa ñaanoon ci mawaahibu moom de jox nañu añub tey te xam naa ne biir na man dana jox añub ëllëg kon ku li dikk añ dana la joxub reer sëñ Mountakha daal yàlla na fi yàgg loolu te ànd wér Alioune Badara lii ci kéemtaan lii xew doy na sant yàlla ci li sëñ Amdi Fall moo du mbend doxal ci loo xam ne mbooloo moo ko waroon def ci diir bu yàgg ba société yu mag ñu doxal ko ci ñaari fan mu sotti kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ndigal lii damay wax ne daal wuute ko moom wóorul. waaye sëñ Moussa li lay wane ni ndigal rek ko wóor te ndigal rek am doole. ñi nga xamante ne ñoom la suñu borom nattoo woon ñu nekk si barab yii. te nekkin bi gis nañ ni nekkin la boo xamante ne xëy na ba tey ji sëriñ bi soxla ko dafa mel ni ñoom ñëpp seen xol nangu na. am na ci koo xam ne taalibe suñu seen ndigal la ñu wax Cheikh Fall Naar moom liñ ko tojal ci bâtiment mat na juróom benn bâtiment mais moom la ñuy toj ne bu mag bee nga xam ne li mu ci def ci ay millions bari na lool bàyyi ma nga ne léegi sëñ Mbacke Ngunda doon wax ak moom mun ko ndigal li neex na ma lool te Cheikh Fall Naar démb loolu la wax nee na liñ ma tojal bari na lool ci ay millions waaye ànd naa ci ak mbégte ndax ndigalu sëñ Muntaxa li kon ab taalibi foofu la war a nekk takunu muridan summa fiika iradatun fa illam turid shay'an fanta muridun murid moomul dara murid kenn du ko moom ndigalu ko moom kon Baye Fall yi ak ñi amoon ay pàkk ci barab bi wane nañ ne ñoom ndigal moo leen moom loolu nag bokk na ci li ma gën a neex ñu toj sa bâtiment nga jël martu bokk ci ñuy toj da wane ne toj gi kat neex na ma ci boo ko defoon ci meneen réewum taax coow dana bari gendarmerie dana ñëw police dana ñëw ñooñu yoon dana ñëw déggoo démb nee naa waa police seen liggéey yomb na lool tey xanaa ñëw toog di seetaan rek ak ñu leen di joxe añ leen fi gis dara ak añ dara lu débordé du am sëñ Mbàkke Ngunda day mu leen jox boolub añ ñi ma féetal man ñoom daal xam nga lu ñu féetewoo sant kon ñoom atte wuñu duurante wuñu dàqante wuñu murit yi yarub ndigal moo leen tënk damaa wax ne Sénégal ñoom ñi bëccingal Baye Fall yi nañ xool ci lii loo xam ne ay junni nit moo fi daje ci ñaari fan ñu toj lu ni mel coow jibul bant damul añ yu doy reer yu doy ndikki yi dara manquéwul di naan ndox yu sedd tey naan bisaab ak café tey bég tey kaf tey ree te sëñ Moussa ñu boole si organisation bu extraordinaire yar ak teggin xam-xam bu wóor ak Baye Fall xam nga soo gisee ak suufeem waaye ku leen xool xam ne lii organisation. man daal wax naa léegi ci benn organe de presse wax naa ni ñi presse yu mag yi ci réew mi Alioune Badara waroon nañoo ñëw xool lii xool Baye Fall yi li ñuy liggéey xidma mooy siinub cër wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma Alioune Badara bu ñuy wane ay ndaw rabbin di wane ay gumbe ak i basket ki football te liggéey yàlla mu ni toll am ci Touba te kenn mënu koo wax ay waay te ngeen a xool ci li Sëñ Touba bëgg te ngeen a xool njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi ak li ñuy daj te Baye Fall yi ñu jox leen seen wàccuwaay Baye Fall yi ñooy jagal Baye Fall yi ñooy baaxal Baye Fall yi lépp loo bëgg mu sotti Sëñ Muntaxa di moom xam na Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Muntaxa mii sama xel dem na si bési si kur laa lii nag wane na sama xel dem na si doon Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm ji le 11 la joxe ndigal bésub xasida le 22 mu woote bésub sikrullahi kon Sëñ Muntaxa bu mu waxee ne benn Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm ji bésub tey bii wane na ko sama xel dem na si ñi am jagle nañ leen bàyyi ak seenu jagle Baye Fall yi léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day bëccingal Baye Fall bëggul a dëkk ak Baye Fall bëggul a dend ak Baye Fall Baye Fall yi ñoom duñu jaamu yàlla Baye Fall yi ñoom duñu nangam waaye Baye Fall yi gën a jub Baye Fall yi gën a mandu Baye Fall yi dàq jaamu yàlla tey Sëñ Cheikh Mbacke Fall antanguuna moom Sëñ Cheikh Fall nee na ma bu leen neexee réew mi kërug diine gum mën a doon nañ seet ñoom seeni doom ak seeni sët ñu tàmbalee kër Sëñ Cheikh Fall ak kër Sëñ Mourou Aminta kër gu ne mën nañ faa génn juróom fukki kaang ñu mokkal Alxuraan bind ko loolooy li wér te moo ne ay Baye Fall lañu kon waaw góor maam Cheikh Ibra daal fi mu nekk dëgër na baax na ñu nit foofu rek lañ fas yéenee nekk ñoo ngi dégg Baye Moustapha Seck naan waaw leen góore murit kon nag xam naa ni waar wi ba ëllëg ak jàmm rek suba dañuy xëyaat bu soobee yàlla waaw eggali waar wi kon suba ci waxtu wi
incha allah waxtu waar waa ngi dox nag waar wi dafa rëy xam nga avenue bu toll nii yaatoo ci 110 mètres 120 mètres nga xam ne li fi nekk damaa wax ni entreprise bu rëy bu am doole moo ko waroon a liggéey waaye mbooloo mu nangu ndigal tax ñu ñëw kon dañ ciy nekk rek ba kër ñu dégg jaajëfal sëriñ bi te ñun jaajëfal sëriñ bi rek la ñuy déglu sëriñ bi daal hudan wa nuurun wardan wa baraka faja ani fi maddi faxri mudrikatin wa najini bihi min an-nifaq wa li hab makarimal akhlaqi wa hab lana taysira wal falah fi kiltay darin wa najaha bokk naa ko murit yëpp malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.